xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen chaîne bii di Buzz 221 HD kii di Mamadou Ibra Kane te akub leader politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal di njiitalu mouvement bi ñu dippee Demain c'est maintenant yëkkati na ay kàddu daal di ŋàññ bu baax président de l'Assemblée nationale bii di El Malick Ndiaye. si li ni mel kii di Mamadou Ibra Kane ne ci sortie bu mujj bu kii di El Malick Ndiaye di daan amal daa yëkkati woon foofee ay kàddu di daal di défendre lu muy waaj a jëndal ay oto yu bees député yu nekk biir assemblée nationale. mais si li ni mel kookee di El Malick Ndiaye daa wax que ne lu sabab mu daal di jël ndogal ne day jëndal député yi ay oto yu bees moom mooy que ne dale naa bëgg a delloo seen dignité waaye tamit ne dale naa bëgg a delloo seen statut social bi nga xam ne moom lañ yellool ci société bi. ndax ne gis na sax ay député yi nga xam ne buñ leen convoqué biir assemblée nationale ay moto Jakarta la ñuy dawal daal di ko fay andi te ne li ni mel akub élus locaux waruñ koo bàyyi mu daal di nekk ci condition yooyee. ne kàddu yooyee nag El Malick Ndiaye daal di yëkkati ginnaaw ba mu nekkee ci boppu réew mi du kàddu yooyee la doon yëkkati ginnaaw ba mu nekkee woon ci opposition bi ci réew mi di Sénégal. ne kookee di El Malick Ndiaye ak parti bi mu bokk te muy Pastef ñooñee dañ leen doon dégg bu baax ñuy wax que ne bis bu ñu leen joxee bopp réew mi nañ daal di wàññi bu baax lu état bi di dépassé maanaam le train de vie de l'état. waaye nee nag ginnaaw bañ jotee ci bopp réew mi liñ daan diggee ak li ñuy amal xaajul bay dëppoo lu am. waaye nee nag ci mbir moomee lu ko ci gën a jaaxal moom mooy noppi bi nga xam ne actuellement waa opposition bi député opposition yu nekk biir assemblée nationale daal dinañ koy noppi jëmale ko si lu état bi jëlee xaalis bu bëree bëri ay milliards di ko dugal ci ay oto yi nga xam ne war nañ koo daal di jëndal ay député. te ne ci waxtu boobee population bi ñoo ngi dund lu méttee métti ci dund bu tar. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.